qualitativement cette société, ñun ñoko xamagul way wala ni yalla nat ñu yor rew yu bokk legi dañoo suxal nit ñi lendeumal len ba li ci ëpp ci jëj yi dañoo demone ba divorcer avec la politique. Tay ñu ngi sante yalla ñu gisé ni jeune yi ñoo nekk les premiers et en première ligne de notre combat di nuyu ñi fi tew ñep di nuyu it suñu sëriñ di Serigne Aydara Mbacké bi ma ñëwé ba fii lay doo xam ni moo ne fii yàlla def na muy ab ay ab xameti ñun ñu ngi koy ziara bu baax yox ni nag gaañ yi jëfur national bi ma gis naa yi maa ngi xam lan moo tax defe naa war nañu dajel nañu ak yëpp muy les bois sacrés de la Casamance muy pombal yi ci suñu mbokk séeréer yi muy ndëpp yi ci lébu yi muy suñu kilifa diine yi loolu lépp ñu boole ko def benn ndëpp national parce que fi mu ne nii wi caqu bi fu ne ba fu ne waaye na ngeen xam ni bu ngeen gisee lii rek mooy dañoo laal fa ñu waroon a laal xam nga dañee ñaag wax ni problème système dañoo am dañu ñàkk wax ni problème mu système la ñu am te dans la définition du système ndax te ku lire livre bi gis nga ko fa danañ leen système bi xeetu saay-saay bu ne ma nga cag bu leen jàpp rek ni saay-saay yu politiciens yi la saay-saay bu mbubboo diine mi ngi ci dégg ngeen barki déglu kenn kuy wooye waaye bokkoon kilifa diine nga xam ne peut être ñi fi gën a jeune duñu xam histoire waaye ma fàtte leen ni moo fi créé woon parti bu tudd Hizbullah da lay jël nguur gi par force imposé diine parce que war tëj ko kaso mooy koo xam ne su demee Iran ne leen chiite la mbëkk leen ñu def ko ay milliards mu ndaw bu demee Arabie Saoudite ne leen wahabit la mbëkk leen ay milliards ñu def ko xaalis mu ndaw bu demee ci xarafi ne ko yow sëtu yonent nga ban sëtu yonent la mbëkk fa ay milliards daal di ñëw topp mooy koo xam ne lu mus a nekk complot ci Afrique ak lu mus a nekk complot ci Sénégal loxoo ma nga ca boo demee boo demee ci livre bi Abdou Diouf bind mu ngi koy nettali bu mu demee Niger di fa def yu saay-saay ba ñu jàpp ko fa torture nañ ko ko lakk nañ fay affaire am ñooñu tey benn échantillon rek ci mbir mi ñooñu tey ngeen di dégg ñor seen la meñ di mbir mbir yi parce que dañoo ñott ni seeni intérêt barki demboo jaay rek dañ ma andil ay kayitam fii la dose rek 2011 ndax na fi abdaar ba mu jox ko 165 hectares 1,650,000 mètre carré ñi fi nekk ñëpp mënoon nañ ci am kër teguwul ci dara lu dul ñu ñaaj ak mag wi parce que du ci mbir naka noone ngeen gis coow li am yëpp gis ngeen ne xew barki démb Casamance nga xam ne ba ci suñu kër way jur Aly Magouy Ndiaye yónnee na fa ay alkaas ba suñu biir kër waa jur ba pare ñëw taxaw mën a ngeen déggal ma ci kaal bi mën a fen bu leer nañ les brigades de recherche ñu intervenir ak Casamance moom Aly Magouy Ndiaye te moo war a organiser élection Sénégal koo xam ne yéen nga taxaw ci kanamu sénégalais yëpp te doorul tey ndax defoon na ko bi muy def ay maguyam ba ñu jël suñu pétrole ak suñu gaz jox ko Franck Timis boo gisee mbañal bi ñu bañ la ñu feeñal seen i combine ak li ñu feeñal seen i malversation ci àllu réew loo rek lañ nit bés bu nekk nag ñu ngi ci ay complot bés bu nekk laboratoire la ñu ubbi léegi yoo xam ne su bëggoon jot naka la ñuy def ba dugal Ousmane Sonko kaso ba du ba bokk ci élection yi bés bu nekk bés bu nekk ñu am ci ay tournée yu leer ba démb moo ci mujj mooy ay nit su ñuy dajale di leen préparé
pour ñu jox leen ay accusations li ma leen di wax nag bi ci kanamee dina fay. waaye li ma leen bëgg a dalal seen xel rek mooy attaques yi commencé gul li ngeen gis ni attaques yi sax commencé gul waaye nag ñu ngi sant yàlla parce que ñaari mbir lañu jublu ci li ñuy def fan yi yëpp. bi ci njëkk mooy nu ñuy fexe ba comme topp nañu suñu tànk ci lu mat ñeenti at barki dem lañ jógee impôt yi damen andi seen i liste du foncier ñu ne leen Ousmane Sonko ko moom bi ñu ñëwee bu ñu génn état de droit leer rek mu nekk keneen bu ñu génn rek mu nekk keneen. man saa yu ma leen di accusé damay accusé lu leer nañu tekki preuve de lii ñoo ko def lii mun naa ko mun naa ko. ba ñu defee loolu ba ba sonn amuñu dara ñu ne dañ ko faagaagal mooy dañ ko dàq fu mu doon liggéeyee bu ko defee.